xam nga actualité tabaski nit ñi dañuy jógandoo te comme dañuy jógandoo vraiment boo xoolee oto yi li ñu daan consommer carburant ci benn yeb dem yeb ñëw bu fekkee événement tabaski la oto yi bu ñu yebee dem du ñu yeb ñëw te su fekkoon ne kenn ku ci nekk fa ngay julli jee da nga yeb dem gaare kon nit ñi duñ julli ci mais comme oto yi day yeb dem yëpp di yooru ñëw il fallait que passe bi ñu am au moins que lambda yi daan ci mën a teg pour mën a génne seen carte la ma war a ñu wax yokk passe mais du yokk passe non yokk ñu passe yi parce que buñ tegee tarif normal bi xoolal pendant 1 an Dakar Matam passe bi 9000 francs la client yi di fay 6000 francs pendant 1 an 11 mois ba mu des benn weer bi nga dem mooy weer taas weer erma su chauffeur boo xam ne dafay yóbbee tarif normal bi ñu wax ne dafay yokk tarif mais yokkuñu tarif seen passe normal la ñuy jël pendant 1 an 11 mois ñu yóbbee Fouta 6000 te passe bi nekk 9000 francs événement bi ñëw ñu ne passe bi 9000 la ñu doon yokk donc chauffeur bi doon muñ pendant 11 mois une seule semaine ci veille tabaski bi mu ne day yokk tarif normal am ñu dafa yokk passe non loolu bu ñu xoolaatee dañuy wax ne chauffeur bi moo gën a gore client mais solution bi mooy même ci wàllu dem bi sax amuñu ci solution ñoom parce que ñu ngi bloqué oto yi à partir de minuit c'est pas normal non c'est-à-dire que dañ bëgg ñu jël ci ay matuwaay yi ñu ci mën a jël mooy mën nañ jël ay mesures comme dafa daje ak jamonoy événement mën nañ fexe ba def ay isolement organiser ay isolement su oto yi départ par exemple au niveau de Diamniadio mën nañ def benn nombre de type de véhicule boo xam ne nii par exemple par 100 véhicules wala 200 véhicules benn motard mën na leen jël ba Diamniadio motard départ Thiès ñëw daje moom Pout motard bi départ Diamniadio su demee ba Pout mën na daje ak motard bi jóge woon Pout indi fil boobu motard bi retourné delloo oto yi Thiès bii retourné Pout delloo si oto yi Dakar ñu defaat ko noonu entre Thiès et autres distance ñu leen encadré su boobaa chauffeur yi duñ mën a am accès pour daw alir boo xam dañ yaakaar ne mën na indi accident mais su fekkee loolu amul ñu bëggee boole ko oto yi chauffeur yi fanaan fii di xoole ba bët set client yi fanaan fii di xoole ba bët set 5 heures du matin nga libéré chauffeur bi mais su boobaa lépp lu ci am lu ne état bi aussi di ci am pas de responsabilité. non man bi ministre bi ñu fekk moom parce que dama voyagé nee naa damay door a ñëw mais bari naa ay rëq-rëq transport am day ñoom fa ñuy dogale di ñu woo ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi di ñu woo ñi am xam-xam ci réseau bi mais par exemple ministre bi Mansour Faye mi fi ñëwoon ministre yi ko doon administration bi muy conseil yi nekk administration bi ñi ko doon conseiller ba léegi ñoom ñooy conseiller Malick Ndiaye tu as compris donc su fekkee ne conseil yi doon conseiller Mansour Faye ñi ko doon conseiller ñooy conseil El Malick même conseiller El Malick du mën a marqué apprenti am fii ci transport il faut nga jël acteurs yi ak ñi ci terrain bi ñu wax la li nga xam ne moo xew ci yeneen ak li chauffeur yi dund ak tracasserie bi xale tey ba yebee ba marisé nga yeb ni passe 6000 bi nga daan yebe tey nga yeb ko pour Fouta nga bëgg a fay péage bëgg a soñ ñaari gasoil donc ak montage yi ci yoon yi arrêt boo dem montage boo dem ñu lekk sa ñaar téeméer wala sa ñeent téeméer loolu non loolu mi ngi am ba léegi dugal ci oto yi rek nga bañ a wax loolu day am ba léegi samp day am ba léegi leen fi ñëw ba léegi nii gars yi 15000 la ñuy wax 15000 léegi suñu bëggee dem dëkk ba yóbbu ba lépp di fay 15000 loolu mënut a nekk gars yi leen dimbale wàññi paas bi ay 3500 laa leen fay 3500 SP 15000 13000 loolu du yoon 15000 la ñuy wax non non lii leen yor lii leen yor lii waaw loolu noonu nag dañ see war a wax. loolu moom homme de tenue moom ak si chauffeur bi parce que ñoom tamit homme de tenue chaque jour ñu ngi nii di bëri booy si yoon bi booy foo mënta dem dañ lay tourné nga samp 5000 foo dem ba dañ lay tourné nga samp 5000 tey jii moom dund boobu chauffeur bi ñuy dund delloo client ku nekk 2000 day métti si ñoom parce que si yoon bi tamit homme de tenue moom ñu ngi xaar ba fu nekk da ngay joxe béy 1000 francs 2000 ñun ñu jël di dugal seen poche. kees laa jëm kees waaye ñu gis ni passe kees ku ne xamoon nañu maanaam tarif bi normal bi 2000 la woon léegi tey nan la leen yóbbee tey Kaolack tey jii kees gars yi 5000 de lañ ñu yeddee. waaw passe boo xam ne ñu ko doon def 2000 francs ñu indi ko ba 5000 francs est-ce que loolu jaar na wala jaarul loolu leen laaj. loolu moom wax dëgg yàlla tegul si yoon ndax événement boo calculé dafa métti lool.
te premier yow da ngay jóge fii nga jóge Seras indi sa bagage indi ba fii gars yi di la fayee ko 5000 et puis tamit nga demaat ba Thiès tamit ba lii am fii nii boo demee ba garage Thiès moo fa amaat dañ lay dagg fii daggaat la Thiès léegi imaginer ku war a joxe dépasse tamit coono yooyu nga jànkonte ko après day métti. lan moo waral taxawaay fii yéen yàgg fii bu soo ba léegi. wax dëgg yàlla policiers yi tamit def nañu geste bu rafet ndax ñoom boo yebee 5000 boo ñëwee dañuy taxaw laaj la ñaata nga yebee ñun ñu wax leen tamit ñun 5000 la ñu yebee léegi ñoom tamit mu nangu permis chauffeur bi. kon moo taxoon oto bi gaare fii ñu nangu permis chauffeur bi ak carte grise bi pour yéen bu donc rek bëgg kon donc 5000 ngeen fayoon. affaire yi tegu ci yoon. kon tegu si yoon ñu delluwaat léegi seen i 3000. léegi Jolof. 10 000 la ñu fayoo ko rek. waaw passe Jolof normal ñaata la woon fii si gaar bi. 1500. waaw tey ñu indi ko ba ñaata. 10 000 15 000. waaye noonu la ko dundee si biir yi. métti rek ak ñàkk pexe rek. est-ce que su ma léegi ma gis oto bi policier bi taxaw di laaj permis ak carte grise bi. Normal c'est normal parce que policier bi daf na liggéeyam. Diomaye tamit ñu ngi koy sant di gërëm ak ministre de transport. waaw parce que chauffeur si mu teguñ ko si yoon moom. chauffeur moom vraiment teguñ ko si yoon li ñuy def teguñ ko si yoon. waaw teguñ ko si yoon. di sant Diomaye bu baax a baax a baax a baax. ren la fi Massam. jërëjëf. sant nañ ko bu baax a baax. jërëjëf. ku ne xam ne événement oto bii événement bokkul oto bi nga événement boo jotee nga fay 4000 saa da nga yebaat nombre indiwaat mais événement jotee da nga yeb fii àgg ba da nga dawal xottoon indiwaat. da ngay yooru ñëw. fay péage. mandat bi ñu am fay fii ci garage bi. gars yi dañ koy yokk maanaam bi 30 nangam bi la xam nga ci dara. yokk du soxor du sadi. waaw lépp lañ koy fay. jumaa si bëgg affaire bi rek la jumaa si bëgg affaire bi rek la war na doxalee nii xam nga lu war a doxalee dafa war a wax ne def naa nangam def leen gaz bi maa leen nuyu di leen wax ni règlement bu ñu wax nii nangu ngeen ko de ñu wàññi paas yi mais dina war a bàyyi xel oto yi dañuy yorowaat suñu dem dañuy yorowaat nii da ngay dem yaf dem wéeru ñëw mandat yi fii biir gaz bi seer na péage bi seer na gasoil bi seer na lépp am na loo xam boo koy teg nanguwuñu yàqu tax yaa ngi réew mi mais war nga mën a sóoraale wàññi gasoil wàññi mandat doo ko mën a doxee neneen mais gaz bi ñu fi nekk nii paas bi boo gisee ñu yokku paas yi oto yi fu ñu dem dañuy yorowaat ñëw oto yi fu ñu mën a dem Sénégal da nga yorowaat ñëw Dakar yem si loolu moo waral boo amee aller doo am retour looloo waral gars yi yokku paas yi mais kon nanguwuñu régal moo ñu mën a jëlee réew mais règlement boo ko teg nangu na nga teg ko mais am na ko war a tegee loolu war comme li gars yi jékki-jékki expliqué léegi rek ñu wax ni paas bi ñoo jékki-jékki ko war a wàññi léegi ko wax oto génn ñun la paas bi li client yi fay nañ wàcc ndax am na ñoo xam ne tamit dañuy paas bi nag client yi wàcc ndax dañuy sant tool yi oto yi ñuy génn mais boo génnee laaj client yi ñu fay client yi nga xam ne mën naa xam nangam laa fay parce que foofu la ñuy waxee su la arrangé wu sóor da ngay dem bu la arrangé mais foo wàccee client da nga ñëwaat ñëwaat Dakar non kii waxut booba nit waxut gis nga ko wax man la boog dégg na ko waaw loolu maa ngi koy dégg waaw dégg naa loolu non bon non yow rek tontu xëy na dama tontu waaw loolu mën naa nekk ba ñu ba tey mën naa nekk mais damaa yaakaar boo day ji man xaw ma si li mu demee mais ma laajee dama njiit buy wax daa am ñooñu war a tontu mais damaa war a jël micro comme tey tontu ko mais comme daal bu ñu mënee dimbali ba dama siy jàll tamit doo ko wax dana ko nangu mais événement la ne instant tool dañuy yor waat di ñëw suñu jàppale woon nag événement jàll soo demee aussi da nga yor waat ñëw Dakar boo demee Ndar da nga yor waat ñëw Dakar ñun fii lañ ne man soo war laa Ndar Dakar laay daw comme laa fooy dem man Touba laa jëm ñaata la xëyoo si paas bi 10 000 francs lañ ma fay ko waaw te paas Touba Dakar Touba 4 000 francs la injustice bi chauffeur yi di teg lañ war a teggi sànni ko ca àll ba ñun dañuy ànd ak Diomaye ci combat bi jusqu'au bout réew mi lépp lu fi jaarul yoon dañ ko war a dindi sànni ko ca tàj parce que ñun population bi ñun ñoo mën a défendre projet bii nga xam ne moom la Diomaye ak Ousmane Sonko di doxal lépp loo xam ne suñu biir jaarul yoon ger la wala liggéey bu jaaruwul ñun askan wi ñoo war a taxaw ànd ak ñoo accompagner leen dimbali leen ba seen mébét ñoom ñu àgg ci mais xale yu ndaw war a dem liggéey taxaw ci garage bi naan ay 2000 ay 10 000 francs la ñuy fay ay 14 000 ak 13 000 di triplé pass bi loolu jaaduwul Touba bu fekkoon ñoom aller retour rek la ñuy fayiku 9000 francs lañ war a fayiku parce que 4500 ñaata la kon suñ 1000 francs yi ñoom dañ koo sàcc ana suñ 1000 francs yi nañ ko jox. suñu defar dëkk bi moom 3 jours yi nga métti difficile na trop mais sant yàlla daañu ko maintien daañu ko maîtriser fexe bokk ak client yi ndey ak baay yóbbu leen si jàmm suñ tableau bii rek moom ñu ngi si yokk paas
mais am na certain bagage boo xam ne boo ñëwee moom dañu koy encaissé bagage bi waaw am na ci façon bagage benn sac kooku dañ koy toléré sac à main dañ koy toléré benn valise dañ koy toléré mais am na yenn certain bagage yoo xam ne bu ñëwee dañ koy fayoo mais daal li fi nekk mooy ñun fas yéene ñun liggéey ci jàmm am entente ak clients yi muy jàmm ba ñëpp dem ci jàmm ñu tabaski ci jàmm ñu delloo si leen si jàmm ñu ñaanal passage yëpp terrain yëpp yàlla nañu àgg si jàmm seen biir kër yi ñu bokk fekk tabaski bu neex macha allah boo marisa moom vraiment organisé nañ ko moom mais li may wax moom toujours mooy ñun si fii yokkuñu paas ñu yokk paas 6 000 lañ ma si fayeeku pendant 3 ans ba suñu événement bu mënti amit ñu yokk paas fi ñu nekkoon démb fa lañ nekk tey bagage sax lañ xam ne ku ci yor yenn bagage moom boo ñëwee moom duñ ko fay moom mais nag ñoo si jàmm ñoo ngi ñaan yàlla yi jàmm di sax ñu ngi ñaan yàlla yóbbu leen si jàmm del si jàmm ñu tàqal ko ñoom si jàmm comme ni ko sama Pamor waxee te noonu ko dundee maanaam ñoo fii jël ak leen si anam bu rafet yokku ñu maanaam tarif bi nga xam ne moo lay war a yokk ndar gis na ku nga xam ne ndar passe bi 6 000 francs la si sa travers yi noonu ko dundee ak loolu si yëg waaw loolu li ma ci mën a wax sëñ bi tuuti rek la daaw bi ma leen sant gërëm leen fii ñu taxaw nii oto yi fii yore 6 000 francs la ñuy yore yokku ñu paas kilifa baa ngi toog mais yeneen oto yi ñoo ngi yore 15 000 francs ci oto bu ndaw 20 000 francs 7 places man maa ko dund man te maa ngi fii ci biir gaaraas lii nag gouvernement moo ci war a jël ay matuwaay yu mat sëkk bii su ñuy làq-làq li nga sànni feneen ni nga ñëw dugal ci biir transport bi ñu mën a passager yi mën a dem mais benn oto benn horaire taxaw bi ñu yabe 6 000 francs yooyu yeneen oto ñoom taxaw bi yabe 15 000 francs ci côté wala 10 000 francs wala 12 000 francs dafa jaaduwul yokk bi ñu yokk pass dafa jaaduwul man chauffeur laa mais ànd na ci lii ñuy def nii dafa am na xam dafa logique am na xam ne logique wul gis nga ku fi nar a fay 15 000 francs man su ma nar a fay 15 000 francs toog tabaski fii moo ma gënal kon ñu laaj ne kon gaaraas bi ba mu wër yëpp mboolem oto yi dem fee oto yi rek ñoo si yokkul mboolem yi def si oto bi fii laa ñëwagum maa ngi wër si 7 heures ba léegi maa ngi wër fii laa ñëw fekk 6 000 francs muy travers yi muy travers kese muy travers amul keneen ku xamante ne pour moom yokk keneen ku moom yokk ko kon nag dina am njiit boo xam ne dafa présenté mooy njiit bu baax faa ngi fii taxaw dëgg la ñu leen carrément amul benn dërëm ñu yokk ci paas dañ leen defal ñu ko war a defal waaw transport bi li ñu bëgg mooy ministre yi bàyyi duñu ñëw fii wax li ñuy wax dem li ñu bëgg Diomaye wala Sonko ñu joxe ay décret lu leer ñu bind ko papier ni képp koo xam ne région bi fii nga mën dem prix bi fixe la beneen oto bu bëgg ñëw bëgg dem foofu bëgg changer prix ñu teg la ay daan yoo xam ne yow mi yaa ko def mais bu fekkee ministre day ñëw fii rek après dem yoonu on saura même pas ce qui se passe parce que ku nekk day ñëw fii am lu nga métti nga war a am loo war a def te doo ko def donc ñun ñun ñëw fii am na ñu lu métti parce que révélé yi kese ñoo mën a am 6 000 francs li si des ñuy obligé toog di xaar ay rang 61 liste amaana suba am na boo xam ne sax buy ren di xaar lay ñëw si kër mais li ñu bëgg mooy ñu bind ay décret yu leer ñu wax ni carrément ni transport bi ñu lay demee mais ministre bi ñëw toog fii wax li ngay dem sa yoon gars yi la faal dañuy dem dem wasalaam ñun daal li ñu jaaxal mooy client yi toog te amuñu oto client yi toog amuñu oto moo ñu jaaxal ñun client yaa ngi ni toog amuñu oto li ko waral mooy dem bi daa xat dikk bi xat kay dégg bu ñu wax ci paas yi ñu yokk tamit paas yi yokk nañ ci as tuut waaye loolu xam naa ne lu mënta ñàkk la ndax chauffeur bi buy dem di ñëw vide lay ñëwee te xam nga ni diggante bi ngay jógee fii di yëg ci péage bi rek yenn saa da ngay fay sax sa oto ndax lan fay nekk di fa toog péage bi xat na dem bi xat na dikk bi xat na yokk paas nag mën nañoo yokk mais bu muy nekk yokk yoo xam ne mooy loolu nañ ci yokk loo xam ne chauffeur bi buy ñëw jënd ci gasoil ñëw bu ñëwee mën cee yokk client yi dem loolu wàññiwul dara gis nañu nag président Diomaye mi ngi teg fee ay contrôle baax na ci réew nag wax dëgg yàlla wàññiwul dara waaye nag ñii leen dimbaliwul bu baax